bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. man li ma gën a metti ci Sénégal mooy par exemple ñu ngi jëm ay élection Sénégal ñoo ngi jëm ay élection ñëpp gis nañ lu xaw mais ñi jël ay ñoo xam ne dañ leen jugé woon ne dañu jël alalu réew mi tey ñi dem setal leen ci seeni pexe nee leen ne dañu bokk élection mais koo xam ni musul jël alalu réew mi taxaw ne musuma jël alalu Sénégal ñu ne ko doo bokk mais Sénégal du réew Sénégal du réew mais ku ñeme taxaw yor responsabilité nekk ci administration nga ne musuma jël alalu Sénégal yëkkati sa loxo ñun dëgg rek la ñuy topp nee naa bu ñu taxawee fii maa ngi seedaloo yàlla faraluñu kenn yàlla rek la ñuy waxal bu ñu paree nag ku nekk sa xol am nga koo faral waaye dëgg kenn du ko jeex ma ne tey nañ ñu wax ñun ban façon élection la ñuy def dañuy jël ay nit jugé leen ñu ne dañuy jël alalu réew mi ñu xëy ne dañ leen di setal yàlla setalul le bu dee ñoo jël alalu réew mi yàlla setalul yàlla baalewul ndax alalu askan bi la yàlla da ciy maandu tey ñu ne dañ leen di setal da ngeen di bokk élection ki taxaw ne musuma jël alalu Sénégal musuma jël alalu réew mi ñu jël ay commission rogatoire wër fu nekk xool xam ne kii kenn musu ko këram ñu ne ko yow doo bokk Sénégal du réew waaw moo tax képp kuñ fii war a fal dañu war a xool sa cursus ndax réew du ay caaxaan xool fi nga jaar bu dee fi nga jaar fi nga daan nekk da nga daan luubal ñu écarté la képp koo xam ni da nga yor ay poste de responsabilité da nga yor ay poste de responsabilité boo wàccee ñu audité la bu dee da nga jël alalu askan bi nga delloo ko mais fii la ñu dégg Sénégal corps de contrôle yi épinglé ay nit ñu wax ko ci rajo bi ñëpp dégg nañ ko ñi xaar justice di def liggéeyam mujjul fenn mais Sénégal justice à deux vitesses moo fi am justice boo xam ni am na foo xam ni boo fa foree bu ñu génnee corps de contrôle yi ñu ne diw lii wal na nangam du mujj fenn dañ lay gën a yokkal say grade waaye bu dee ñu for beneen boor bu ñu la jiinee dara rek ñu déclenché machine judiciaire pour sànk la mais Sénégal du réew waaw système bi fi nekk moo yàq réew mi képp ku jug taxaw ne da nga fiy dindi système bi ñi faagaagal la Mamadou Dia bu yoroon Sénégal mos naa waxtaanee fii Mamadou Dia Sénégal du mel nii ñun dañu gisu si mbirum Mamadou Dia xam ni ku gëm yàlla la ku ragal yàlla la dafa doon bëgg a yar ñëpp tegu ci yoon nga xam ne ëllëg si biir réew mi ñu koy yor ñëpp da leen di yar nga xam ne Sénégal du am corruption bañ na ko ba jigéen ñi nga xam ni dañuy def naka si dul noonu daf leen jël utal leen ay jëkkër mais bu ñu demee ba réew moo xamante ni baax deli la mais Mamadou Dia système bi moo ko tër jox Senghor paaka mu rend ko Sénégal du réew injustice moo fi am c'est pas normal Mamadou Dia li ñu koy def baaluñu leen ko ñu yóbbu ko tëj ko bët yi yàqu Jean Collin ñëw ba fi ñu ko denc gas pax nee ko yow fii lañ lay suul mënu ko doo mës a gis sama bàmmeel Jean Collin njëkk ko dee bu yàgg ñu sacrifié ko ay at après ba xale yu màgg ñu judduloo sax màgg ñu ne defuloon dara mais pourquoi ça chaque fois répétition pourquoi bu ñu demee ba Sénégal nekk fi pour jubal ku mën a taxaw ne musuma jël alalu Sénégal wax ko mais ñi jël alalu Sénégal ñëwaat ñi leen kaa leen jiite ñu mais dafa metti léegi askan bi ñooy souffrir du yoon waaye lépp lu fi am nag yàlla dina ko attewaat te bu ñuy wax nañu wax ngir yàlla nañu wax rek ngir yàlla su ma waxee ñu jàpp ma suñu ma waxee ñu mere ma waaye saaba yi dañ doon taxaw di dem xeex xam ni dañuy dee waaye ngir dëgg taxaw wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tafarraqatil asbaabu wal mawtu waahidun wa man lam yamut bi sayfi ku deewul si jaas yi maata bi gayrihi dee ci leneen dee bu jotee doo rëcc sa bis wal mawtu waahidun dee benn la kenn du dee ñaari yoon mais il faut wax naa ko fi keroog nee naa juge yi nañ def très attention ñi ngeeg dossier yoo xam ne ku si jubal àjjana nga jëm waaye ku si dëng ndax ñu corrompre la wala continue di nga dem safara yonent bi moo ko wax alqudaatu salaasatun magistrat yi juge yi ñette lañ
waahidun fil janna kenn ki àjjana la jëm wa isnaani fii naar yeneen ñaari safara jëm ki jëm àjjana mu ne qaadin arafa alxaqa fa qadaa bihi fa huwa fil janna juge bi nga xam ni dafa xam dëgg atte ci dëgg ji àjjana la jëm xoolul kenn foralul kenn dafay atte ngir jëmmi yàlla kooku àjjana la jëm ñu nga kan moo jëm safara mu ne qaadin arafa alxaqa fa jaara mutaamidan fa huwa fi naar juge bi nga xam ni dafa xam dëgg ba pare fa jaara mu jeng moo xam dañ la koromp wala da nga ragal da nga contre nit ki da nga ko bañ mutaamidan nga jeng tay ko mutaamidan fa huwa fi naar nee na kooku safara la jëm kan moo demaat safara mu ne wa qaadin gada bi xayri ilmin fa huwa fi naar juge bi nga xam ne ba muy atte tegu ko si xam-xam maîtriser wul dossier bi lu ko neex la def kooku safara la jëm kon juge yi bu ñu écarté kenn ngir état bu ñu ànd ak kenn ngir état ku war a bokk na bokk ku warul bokk ñu dégagé ko te Sénégal war nañu xoolaat képp koo xam ne bu ñu la tegee da ngay jël alalu réew mi ñu épingle la waroo bokk man de fii laa mës a gis ku taxaw ku mën a taxaw ne ñu bokk ñëpp nañ la taxaw ku mën a taxaw waat ne musuma jël xaalis ci Sénégal nga nekkoon ci ay poste de responsable yoo xam ne mën nga nekk milliardaire defoo ko li wajillaahi léegi ñu xëy écarté la comme ça indi ay yoo xam ne kenn xamu ko Sénégal du réew yal nañu yàlla boole dimbali yal na yàlla dimbali Sénégal xam nga Sénégal nii rek lay mel moom éternel recommencement li ñuy defoon Mamadou Dia rek la ñuy defaat ñeneen ñi rek comme que Sénégal moom nii rek yal nañu yàlla boole dimbali système bi nag dafa yaatu système bi am na ñoo xam ni jëlee fi système bi arrangé wu leen yàlla mi nga xamante ni moo am kàttan yàlla nañu yàlla comme que amuñu feneen fi du Sénégal yal na yàlla xettali waa Sénégal yal nañu yàlla boole dimbali defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam